waaw diggante amul maye bu Fatick Mam Babou bu Djirnda Moussa Ndong Mam Bouba Niodior acca tout droit acca Mam Bouba la ñu jàkkaarloo Moussa Ndong moo ni ginnaaw acca Babou kuma Allahu akbar Mam Babou bu Djirnda abe kasaw amma fa amul maye bu Fatick vite fait bien fait waaw même pas une minute. Abonné Mbolum TV télé askan abonné Mbolum TV télé askan